day delluwaat ci suratul nisa wattaqullaha alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiban. kër yi noonu lañu bokkee, nasinu yàlla la, rabbinu yàlla la. kon yal nañu yàlla di defarloo fu ñu toll, dara bañ ca yàqoo, ndax ëllëg responsabilité la amaam allah ci kanamu yàlla. looloo tax ku fi nekk njabootu maam Cheikh al Xadim tam ñu ngi lay nuyu ci wàllu tariqa rek la ak gisin ci wàllu ihsaan naka lañ ko gise, waaye ñëpp day delluwaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa kulluhum min rasulillahi nu mu ko waxeeti multabisun garfan min al bahri aw rashfan min ad diyami, comme ni ko imaamul Busayri waxee ci burda. su ko defee ñun ñëpp mbokk lañu. seen maam Cheikh Abdoul Aziz Dabakh bés daf ni ma Mansour, ma ne ko si, mu ni ma yéen ñun génération bi ñu doon dundal ñoo leen ëpp chance yéen. ma ne ko lu tax nga wax loolu bàyyi. mu ni ma ñun dañu amoon mag mu mën a yar muy Cheikh Al Hadji Malick, mu mën a jàngale, mën a éduquer, moom mag ñi mu àndaloon. te ñun itam ñu nangu yar ba suñ ko accepté wul woon kon du ñu mën a yeggale fii dara ci lu mag ñi dénk teg suñu loxo. dañ ko nangu, kon donnant la woon, waaw gagnant la woon, parce que mag ñooñu xamoon nañ ni génération yi war a ñëw war nañu suñu juddoo fekk fi ndono li, fekk fi héritage bi, fekk fi responsabilité bi, fekk fi liggéey bi. yii ñuy def neewoon naa fii jamonoy gàmmu burdu bi ba ci gàmmu gi séminaire la, séminaire toggaat ubbiwaat daara ngir jàngaat. gàmmu gi liñ fi wax amoon na jamono yoo xam ni ci wàllu am koomu réew mi wala koomu réewu Afrique yi ba ñu demee ba ñu gis ni xaalisu réewu Afrique yi France yilifoon dañu wàññi xiima bi. Banque mondiale am na lu mu indi woon te moo di ajustement structurel, jéem a nattantewaat battu ci suñu digganteeg li ñu war ci ay wareefu taxawu suñu koom-koomu réew yi nga xam ni daanaka dafa salfaañoo woon ba ñuy ragal ndóol am, ñàkk am, xiif am, mar am, rafle am. ñu ni yan mooy xeetu yoon yi nga xam ni boroom xam-xam yi xam lool mbirum koom-koom ak koppar ak xam-xam yi nga xam ni dañ koy jàngale ci université yi gën a mag fii ci Sénégal ak feneen, naka la ñu war a nattantey battu seet ba xam askan yi nga xam ni ca la ñu bokk te France yi foon leen wala Angleterre wala feneen daañu mën a tëral aw yoon ngir ni yëf yi juunoo suñu koom-koom yi ñu fexe ba mu yem ba kenn du xiif, kenn du mar, kenn du rafle. xiif bi ak mar gi ak rafle am na bu ko gën a metti, mooy xiifu ruux ak xel ak xol. sànq wax nga ko siise wa innama al umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. bi ngay indil ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla taggewu ko ci dara lu dul ci jikko ak xol, jikko ak xol. wa innaka la ala xuluqin azimin, ndax yàlla dafa ni inna alladina kafaru, ñi gëm ñi weddi yonent bi la doon waxal ci saar bii di suuratu yaasin. dañu weddi ba wañsu ca weddi ga, fetteerlu, bëggatuñu gis yàlla, bëggatuñu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu nu yonent bi moom yàlla ne ko a andartahum moo xam xupp nga leen wala jàjj nga leen wala yedd nga leen, am lam tundirhum wala fàtte nga leen ne ñii daal lu ñu wax baax na, lu ñu def baax na. laa yuminuuna du ñu mës a dem mukk bay gëm. lu tax? xatama, ndaxte kaste na, fatt na, taras allahu yàlla ala qulubihim seen xol. su xol mënatul baax, nopp dootul dégg kàddu yu baax ak ndénkaane yu baax. wa ala sam'ihim wa ala absaarihim, seen bët dootul mën a gis lu baax ba ñu jéem a toppandoo lu baax loolu. yàlla ci def benn voile boo xam ni da nga naan rideau en fer la sax, rideau boo xam ni weñ la. laa yubsiruna wala yasmaun, yàlla wax na loolu. kon xol mooy bunt bi, comme ni ko sëñ Pape Cissé waxee sax Pape Khalifa.
yàlla waxati ni bés peñtam ñi fay gën a loru yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal yàlla wax na ko ci alquran wa laqad dara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun laa yafqahuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruna biha wa lahum aadaanun laa yasma'una biha ñan la leen yàlla niraleel ulaa'ika ñooñu kal an'aam yi dañu mel ne mala yi bal lii mbir tey mbir hum ñoom adallu ñoo gën a sànku sax mala yi sax ñu ngi ci seen nature bopp ci la leen yàlla binde wa ulaa'ika ndax ñooñu humul gaafiluuna dañu sàggan ndax topp gu ñu topp seen bakkan ba faale wu ñu sax dara lu baax ñooñu nag ci guta dañuy mujj dem wala ci kàmb yàlla ñu ci yàlla musal moo tax xol yi rekk am solo te itam inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum loolu moo tax gàmmu gi ajustement la jéem a nattantewaat battu la déglu fi ay kaddu ngir jéem a am lu wér loo xam ni moom la fi cheikhul xalifa bàyyi woon radiyallahu anhu seen diine seen tariqa seen métier ak seen daayira ak seen yoonu Tiwaawoon yooyu mu fi bàyyi woon nekkul ci ngoy ku ñëw ba gis Babacar ëllëg da nga ko gis ku ko gisul tam da nga ko gis ndegam ngoy nga ci te loolu mooy suñu fi ñëwee itam dañu bëgg a dégg kàddu yu mel ne yi Pape Khalifa Babacar doon wax waxoon naa ko fi daawatu jéeg ne dof lu rek a fi nekk mais ñëpp a ngi ni jaar kenn doful ku fi ñëw da nga dégg ni fii yàlla lañ leen won yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ leen won Maam Alxaaji Malik wanuñu leen ni dara la lu dul jaamu yàlla boo xam ni moom ci boppam moo ko reconnaîtral boppam abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun yallaahu yallaahu ilayka maddal yada rajaa maxfiratin habli musamahatan yallaahu yallaahu tama wajal bahru bahru zambi ya siqati wa innani rabbi xiftul garqa yallaahu ba fala bu daj ba tey siir jeex fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan zalilan abdun zalilun fële mu ni ma ziltu waaqifan zalilan xaqiran du ma wooteel sama bopp dara mustaxiisan di sàkku wallu li shiddati ngir tartari jamono ak àdduna te xaw ma ëllëg na muy demee kon nag damay daw làqatu ci yàlla maam Maodo dégagé na ses responsabilités maam Serigne Babacar dégagé na ses responsabilités léegi fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu yaa nañ ci yàlla dimbali safaan ba nag yaa nañ ci yàlla musal kon loolu mooy gàmmu gi loolu lii la soxna Umu doon woo daayira yi nga xam ni daf leen doon woo di leen fàttali li yàlla wax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu dégg ko ci Baye Cheikh Seydi Aboubacar Sy mu koy firi ci alquran di ko firi ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag li tubaab yi naan à bon entendeur salut loolu la waaw ndax itam wax dëgg yàlla yonent bi dafa doon wax ala hal ballaght mooy à bon entendeur salut ci xajatul wida aj ga mu aj ndax jottali naa li leen yàlla wax dafa leen doon fàttali numéro 1 nangam numéro 2 nangam numéro 3 nangam ne ndax jottali naa ñu ne ko jottali nga yaa rasulallah ndax matal naa mu ni matal nga yaa rasulallah ndax feddali naa sama kóllëre rek yàlla ñu ne ko feddali nga yaa rasulallah yàlla ne nag yéen a ci des inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi wala alayhi allah fa sanutihi ajran aziman inna alladina ña nga xam ni yubayi'unaka ñu ngi jaayanteeg yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam innama naka liy mbir tey mbir yubayi'una ñu ngi jaayante ak allah yàlla fa man nakasa ku maanaam ku sànni fële njaayante ga weddi ko wor ko fa innama naka liy mbir tey mbir yan ko su mi ngi kan lay war ala nafsi boppam lay war wa man képp koo xam ne aw fa matal na bi ma ca la nga xam ne ahada jaayante na alayhi ca mbir ma allah yàlla fa sa nuutihi yàlla nee na su jaayanteeg man te muy dëgg ci moom naa ko kiil fii kiil ko ci àllaxira kiil ko bés penc teral ko fii teral ko ci bàmmeelam teral ko bés penc dugal ko àjjana moo tax yàlla li mu doon jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu koy fàttali nit ñi moom la Cheikh Seydi Aboubacar doon wax ba ci juróomam yooyu qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati kana ko moom lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi dhalika umirtu wa ana min al muslimin wa ana awwalul muslimin sax moom mooy awwalul muslimin kon sama dund ba mu daj ba ci sax ganaar gu may terale sama gan ak sama gan ñi ñëw ci gàmmu geeg yooyu wala xam ma leen defaral
lebal lewal leen ko ba ñu mën koo reere wala ñu mën ko añee wa mahyaaya ak sama dund lépp xalaat yaag yaakaar yaag njàngat yaag xalam yaag wax yaag jëf yaag nelaw yaag yeewu yaag dem gaag dikk ga lépp ñeelul kenn ku dul yàlla wa mahyaaya wa mamaati ak bés mooy wañ àdduna gannaaw yàlla ne ma léegi kaay ñibbi si jot na ba naan la yaa ayyatuha nafsul mutmainnatu irji'i ila rabbiki radiyatan waaw ku dundee noonu nag ak yàlla daf naan la bés booy dellu si kaay nga dellu si ma teral la radiyatan nga di aji gërëm li ma lay xaaroo ci wàllu tedd nga ak teraanga ak barke ak mucc ak sutura ak yërmande ak njéggal ak mba yaa képp koo am mardiyatan nga di ku ñu gërëm kooku loolu la ñuy ñaan mi ngi ci suuratu wal fajr fadxuli fi ibaadi kaay yaa doon dégg Cheikhul Khalifa mi ngi nii day ànd ak yow ànd ak sëriñam Cheikh na Tijaani bàyyam Cheikh Al Hadji Malick ak ay rakkam ak i magam ngeen ànd yéen ñëpp ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ne yàlla maa ngi dee ak sama gaay yi mu ni ko loo fooge ni moom laa lay xaroo mu ni ko yaa rabbi lépp sa loxo da nekk ndax yaa ngi ko doon wax sànq yërmande mu ni ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda naa la may sal tu'ta sal ma shi'ta tu'ta sàkkul ma jéggal la kenn ma jéggal ko sàkkul ma dimbali kenn ma dimbali ko nga dugg donc ñoom àjjana loolu la ñu ñaan ñun ñii ñëpp yàlla may ñu ko